daleen ak jaam mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Adama Gaye moom mi nag daal di nay yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si kii di président Ousmane Sonko daal di koy traité nag maanaam baat bu ñaaw boo mën a dégg rek daal di na koy jagleel kii di président Ousmane Sonko. waaye lu mel nag kii di borom réew mi nag nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy faral di def ay vidéo def ay révélation ak ay jàngat ay analyse moom nag daal di na koy tontu moom mi di Adama Gaye ginnaaw propos yi nga xam ne nag daal di na koy yëkkati teg ko si kaw kii di président Ousmane Sonko. moom borom réew mi yàggul dara moom it mu daal di koy dolli réponse bu dal vidéo tey bi nag loolu la ñuy ñëw daal di leen koy dégtal réponse yi nga xam ne nag moom mi di borom réew mi daal di na koy jagleel ki nga xam ne moo di Adama Gaye. ak tamit moom mi di borom réew mi ñu bari ña ngay wax que ne nag dafay nëbbatu dafay làqatu bu fekkoon ne nag li muy wax dëgg la te tamit njariñu Sénégal la jërul muy wax di nëbbatu ak di làqatoo loolu lépp tamit di ngeen si am ay leeral yu am solo ana lan moo waral moom mi di borom réew mi nëbb kanamam feeñul loolu lépp dina leen ko dégtal. bu fekkee gan nga comme ni ñu koy waxee ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee tamit na yàgg nga nuy topp bul fàtte like vidéo bi du la jëlal benn temps jaa ngeen jëf. waaw salaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu waa Adama Gaye tamit am na ku ko tontu muy borom réew mi waaw man nag li ma jaaxal mooy waroon nag man la kii texte bi quoi mais man la war na xam ne que man binduma ko mais quand même dinaa ko firi rek dafa wax ne dafa maanaam décevant que ñu gis yow Adama Gaye sa wax ji nga xam ne ak wax ji nga xam ne bind nga ko contre Ousmane Sonko ak ñi ànd nag moom Pastef liñ siy jàngat rek moom mooy mer boo xam ne nattable wuñu ko da nga tànn saaga ak weddi plutôt que nga engagé dialogue boo xam ne dina tabax dara ci ay divergence yoo xam ne ay wuute ay xalaat yu waroo waaye nag li am na solo ñu génnee yenn incohérence yi nga xam ne teguloo ko fenn ci sa argument yi ak ñu remettre en question sa position bi nga opportuniste bi nga xam ne am nga ko nee nga da nga bokk ci dëgg-dëgg xarit yi nga xam ne yee nañu ko ci lacune yi nga xam ne moom Sonko amoon na ko waaye nag sa discours bi daal am daal ressentiment naqar daal ak volonté ak bëgg bu nëbbuwul maanaam positionné wu comme doon ab yonent boo xam ne yonentu dëgg ngay wax accusé Sonko nag ne dafa réew wala dafa arrogant boole seeg di wax ci moom ay wax yu ñaaw loolu day wane benn genre ironie lay wane waaye sa wax ji nga wax ne avertiroon nga ko ci déroute bi nga xam ne fu mu jëm ci yoon bi nga xam ne jël nañ ko tey amul maanaam mujj loolu daal li ñuy wax ne da ngay essayer daal di dellu ginnaaw jox sa bopp benn rôle visionnaire nit koo xam ne daal amoon nga gis-gis te ci dëgg critique yi nga xam ne yaa ngi ko doon critiquer la muy gën a wane mooy rancune bi nga xam ne da nga koo amoon rancune bi nga xam ne que moo la gën a yëkkati que nit koo xam ne daal li ko tax a jóg dëgg mooy maanaam askan bi ak réew mi. wax nga it sa dajeeg bi nga xam ne daje nga ko Ousmane Sonko nga wax ne égoïsme am ak maanaam yittew bi nga xam ne boppam rek ko yittee ak réewandeem ak yaradikoom waaye nag sa wax ji dafa wanewul benn preuve bu xam ne daal ci wax ji yooyu ngay wax noonu nga xam ne jikko yooyu nga xam ne dëkkal nga fa Ousmane Sonko wax yi nga xam ne wax nga ko daal amul benn preuve boo xam ne wane ko léegi nag waroo bi nga xam ne waroo ngeen ko ci xalaat ak ci personnalité loolu mënta justifier maanaam sotti bi nga xam ne dëkkal nga ko fa mu dëkkul waaye daal finalement daal sa attaque bi nga xam ne attaqué nga ko Sonko ak partisan bi loolu wanewul lu dul rek yow si sa bopp sa opportunisme politique plutôt ngay contribuer de manière constructive ci loo xam ne day tabax ci débat boo xam ne débat politique la da nga tànn maanaam wàcce ñeneen ñi yëkkati sa bopp
li nga xam ne nag moo gënoon a ñor moo gënoon a am solo mooy nga engagé ay discussion yoo xam ne da nga koy teg ci ay argument yu wër ak éviter di attaque def ay attaque personnelle yoo xam ne amul benn fondement. wax nga ne ba nga dajeeg moom ba nga daje Sonko Dakar wax nga wane nga maanaam ne dafa égoïsme am maanaam nit koo xam ne dara yittewul ko lu dul bopp. fi may jeexalee nag mooy bi nga attaques yi nga xam ne yaa ngi koy attaqué Ousmane Sonko ak ñi mu àndal partisan yi. loolu wanewul lu dul rek sa opportunisme yow ci sa bopp sa opportunisme politique li nga waroon def au lieu nga contribuer ci de manière li mën a tabax ci débat politique bi da nga tànn yëkkati sa bopp teg sa bopp foo xam ne yëkkati sa bopp di wàccee ñeneen ñi waaye li nga xam ne daal moom moo gënoon a am solo moo gënoon a baax mooy nga engagé nga dugg ci discussion yoo xam ne daal daf nga koy teg ci ay argument yu dëgër moo gën ngay attaqué ay def ay attaque personnelle. borom réew mi da ngay gis ay vidéo day publicité soit parfum soit mu wone dara waaw léegi yow soo bëggoon jënd loolu léegi nan ngay def quoi est-ce que amoo lien boo koy remonter ba dem fekk fa mu nekk nga jàpp ko c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy su doon làqatu moom pour ñu bañ ko gis wala ñu bañ ko mën a dem jàpp xam nga làqatu bi ngay wax mooy kuy def lu bon bëggul kenn gis ko bëggul kenn xam fu mu nekk mais kooku du la indil produit ne la produit bii fii lañ koy jaayee nangam bu fekkee dafa joxe adresse su boutique mais borom boutique boobu moo ko jox produit bi na ko publicité ma boo remonté borom boutique bi dina la wax fu borom réew mi nekk donc xam nga dañ nekk ci niveau boo xamante ne il faut que ñu yéegal niveau yi kuy làqatu kooku da nga dul am ci moom dara lu dul message bi te wax dëgg yàlla borom réew mi su làqatoo sax dama ne su làqatoo sax wax dëgg yàlla làqatoom bi neex na ndax fi mu li mu làqatoo déjà loolu moo gën a tax ñu bëri di ko seetaan tey ñi nga xam ne dañuy làqatu mooy comme par exemple Akhenaton wala Xalaat TV ñooñu amoo lenn looy gis ci ñoom lu dul ay photo wala ay image mais kii day ñoo toog na fàng di wax ci la actualité ay mbokkam di ko dégg ñëpp di ko dégg te li muy def c'est pas que ne dafa nëbbatu mais dafa indi style yéen a ngi tooñ de léegi moom bu duggoon léegi xam nga dugg léegi xam nga di kii c'est que dafa am loo xamante ni wax dëgg yàlla tamit xam nga man yow jili yow yaa njaay yoof man su ma xaroo rek yéen a tax ma xaru mais borom réew mi amul droit Elimane borom réew mi amul droit nekk ci digg bi saa bu ko neex mu dugg Pastef saa bu ko neex mu génn mais il est libre loolu du débat bi c'est-à-dire que nit ki fi mu far du débat bi c'est-à-dire que moom bu faroon tey Pastef ban lan lay changer ak li muy wax c'est li muy wax moo ëpp solo est-ce que am na njëriñ est-ce que dëgg la wax wala waxul dëgg mais yéen da ngeen am tendance su di xool appartenance su nit ki loolu laa doon wax démb ma ne loolu c'est de la pure diabolisation nit ki doo xool nit ki fi mu far wala fi mu nangam ci li muy wax xoolal li mu lay wax ndax crédible na bu fekkee crédible na nga xam ne loolu la ah parce que sekku leen ay business wala leneen pour nga xam ne kii est-ce que ku jub la wala nangam mais li mu lay wax ngay xool xam nga mais fi mu far yéen da ngeen di vraiment lépp ngeen di yóbbu ci politique loolu baaxul sa waay fii laa génn def benn live ci deep fake mu dugg mu rentré ma dedans ah te vraiment man boobu niveau bi ma doon waxee moom da ngay waaru moom xam naa ne du ma ci débattre rek moom mi ngi nii tey photo yaa ngi circulé te pourtant yàgg naa leen wax ne Sidiki Kaba bàyyi leen ko xel est-ce que Macky Sall ànd na sax ci ñoom li ñuy def loolu mooy vrai débat ñu toog xool suñu dëkk bi nan lay doxee affaire yooyu génnee xam-xam ñu wax ci ah dama nga jëli live bi ça fait presque un mois bi ma commencé jàmbat ay affaire même si j'ai tort même su doon waxuma dëgg tamit nit ñi waroon nañu xam nga balaa ngay attaquer Thié naan ko Thié yow nangam na xoolal li la Thié di wax aujourd'hui des photos circulent lépp a ngi circuler ay Badio Camara ay Macky Sall ay xaw ma photo bi kañ la xaw ma nan la mais nit ñi war nañ toog càmbar seen réew ah sama waa ji dof bi ci mbedd mi baal ma ci kàddu bi wala sulaar ba fële ñoom ñëpp ci réew mi lañ bokk te dañu am droit donc bu ñuy càmbar suñu dëkk bàyyi leen di dugg ci vraiment nit ki li muy def wax leen ci débat yi ñuy posé